asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku internet yi nga xam ni baaxoon nañu di ànd ak ñun saasu ne rawatina nag yéen ñi nga xam ni da ngeen a sopp lool cofeel gu amul ab kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy dellu siwaat nañ beneen yoon te xam ngeen ni saa yu nu dellu see njëriñ feeñati macha allah wolof nag moo wax ni lu yëngu la ko yëngal moo ko ëpp doole kon nag su mbir yëngoo faw rek dañuy seeti la ko yëngal lu mu doon kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy kon nag fas nañu yéene tey ci émission bi ñu waxtaanee ay mbir yu amati solo sëriñ bi maa ngi lay nuyu. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu yàlla jërëjëf. jërëjëf yow itam ñi ngi lay ñaanal ngoonuk jàmm te yaakaar naa ni ñi lay suivre sax ñi ngi la koy ñaanal sëriñ bi jamono yi dañu gis ni coow dafa gën a bari ci yow donte ni jaadu na ndax ku yore lu ñu bari di wër te mënuñu ko am faw rek coow daa bari ci yow. seetlu bi ñu am mooy gannaaw le 10 juin bi passé di anniversaire u sa sëriñ Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy nga génne woon lu ëpp fukki million ak juróom ngir yàlla ak jëmmam ju tedd ja ginnaaw bi coow li bari lool ndimbal loolu nga doon def dakkul benn yoon ba ci jamono yi weesu ci mbënn mi nga génneeti lu toll ci fukki million ak ñaar lenn li nga def koy dund lenn li nga def ko ay machines yi nga xam ni mooy manque ndox yi jagleel ko ñi nga xam ni ñoo loru ci mbënn mi boole ci itam ay enveloppe yu duun ñaari fan lañu ci teg nga tollantiwaat lu ni mel génneeti alal ju bari jagleel ko askan wi ñi seen xol sedd ñoom ña ngay sant di gërëm ak di la ñaanal am ñeneen nag ñu mel ni dañu xarab ndax li ngay wax ci mystique moo leen déranger wala li nga tudd kenn bëggul la. waa xam nga nee naa la baatu kenn bëggul c'est inconnu boo yéene ndono. tur yi dañuy bari lool te xam nga man yàlla ma bindee ñaar li ma sax dafa bariwul ndax bi ma xasee séddu ba noppi laa bind ci miir yëpp je m'en fous gis naa après anniversaire bi mu jàllee ay mbokk yu ma doon menace ak di yawal ay ndaw ñi di ma saaga ma di leen di ree rek ba am ci sax ay mag ak lenn ci ay média ci doon dugg ci yenn compte yi YouTube yi te supprimer leen tous les vidéos yi nekkoon ci compte kenn duggul kon supprimer woon yëpp xamuñ ne avant fekk yàlla yëgloo na ma taxawal kenn bëggul TV bref dinaa ci dellu si waat bi ñu defee keroog mbënd bi parce que man yaakaar na altine laa yëg ne doon na taw far ndax samedi génnuma vendredi génnuma dimanche maa ngi ci suuru faj dimanche laa xëy ma vérifier taux bi gis mu dem ci 80 et quelques personnes ma laaj njaboot yi tey seen taux bi dafa xaw a wàcc lu xew ñu ne ma taw bi dafa fees dell ak Ndakaaru sëriñ bi mbedd ji kenn amul foo jaar ci dimanche ci guddi laa génn am lu may toppatoo ji gis ndox mi bari lool ma ne kon farate la suba ci altine bi li ma yàlla yégloo ma man koo ko néew ma génn ko dimbaloo ko jàmm bon xaj na bi ñu ko defee ba noppi nit ñi gis nañ image yi ak réseaux sociaux yi mbooloo mi bari naag bariwul kenn du ko waxati waaw mais mbooloo mu bari warul xañ nit ñi jàmm xañ na maa ngi ci jot ay nit wala ay message yoo xam dañuy woo sama yenn ndaw sax di leen saaga ak di leen menace bu dee seen patron bi wala seen sëriñ dafay politique di nëbbutu na ko wax nit ñi am ci ay sëriñ soo xam sax dañuy envoyé ay ndaw jox leen xaalis dem leen ci kenn bëggul pour mu ñaanal leen bu leen joxee garab bu ngeen pare leen ko da nga waxoon amul pour ñu fen la ko waaw ma ne ko xam nga sang bi di yaa rasulallah benn njaboot dafa ñëw ne ko sang bi man dama tawat métti di biir sonal ma lool mu xool ko ci xëybu bi ak teggin gi ne ko demal nga fexe ut lem
kuddu rek nga jëfandikoo ko di nga bàyyi. mbokk mi dem jël kuddu lem bi lekk ko xëy suba fekkaat sang bi di yaa rasulallah ci biir jaam yi ñu toog mu ne ko yow sang bi di yaa rasulallah dama ñëw tawatoon la sama métit nga ne man demal nga jëfandikoo lem bi dina bàyyi waaye jëfandikoo naa lem bi waaye bàyyiwul kon lam ci jublu ñëpp xam nañ ko sang bi di yaa rasulallah na tekk ba mu yàgg mu ne ko lem bi fenut sa biir moo fen lem fenut sa biir moo fen moom nga dégg ma ne ku ma jox garab mu échoué dama nga xool sa biir wala nga xool sa bopp bala ma laa joxaat garab dama nga sax ci istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafara yursilu sama aleykum midrara parce que man jaam la garab du fen bon ma gis ci njaboot yoo xam ne sax léegi dañu mel ne far ku jëfaru ci ñaan rendez-vous gu të ma boole ko rendez-vous yëpp parce que sëriñ bi loolu jërul saaga kenn bëggul waay jërul menacé kenn bëggul gis naa ci njaboot bu dof ba toll ci bind message ne ma li ma la yéen rek mooy tiim la jam la ay paaka ba nga dee sedd guy mos nga dégg loolu li ma yéene ci yow mooy kenn bëggul tiim la jam la ay paaka ba nga dee sedd guy bi ma koy woo sama numéro privé laa ko wooye xamul sax ki yeewoo mu wax ma kaka yoon nekk na mu demee yëpp mu ne ko c'est détail waaye wax naa leen fexe leen ba ne ci xol yi moo gën ne ci xef yi. jërëjëf kon nag yaakaar naa ni leeral yooyu mu def am na solo yéen ñi nga xam ni yéen a ngi koy suivre. waaye dañu seetlu léeg-léeg nit ñëw fi moo xam tawat moo ko fi indi wala yeneen i soxla waaye dañu gis ni da nga koy dàq ca biti ndax dafa am leneen looy gis ci moom lu bokkut ak li mu wax ni moo ko fi indi wala dafa jéggi ay charte. xam nga damay wax ne bàkkaar bu doon xeeñ ñi am xet bari lool waaye néew bu nëbbu ko koy sang bu moytu buy dem sobale yóbbaale dina am njaboot yoo xam ne dinañ ñëw ci kër gi ma jox leen carton jaune direct parfois sax yenn njaboot yi ñaan ma njëkk ma resité leen ndax man li may yëg ak ñoom li ñu yëg duñ bokk. am naa ci benn soxna jamono ba weesu ci ginnaaw Cees la dëkk moom benn sëriñ moo ko jox mbokkam buy faj 140 000 ne ko fexeel nga dem ci kenn bëggul nga sàkku ji ñaan foofu mais bu la joxee garab boo ñëwee ne ko gisuma ci résultat bàyyil ko message vocal nga insisté ci ba pare vocal bi envoyé ma sama whatsapp ma tax ko suñu groupe whatsapp bi envoyé ma vocal sama njaboot bi lire message bi envoyé ma ko moom du ma tontu yéen dama lay boole dem sama yoon ba benn mbokk jëlaat message bi envoyé ma ko sama groupe whatsapp benn groupe whatsapp ci soppee kenn du wëli yàlla natt ko mën xamee naa voix bi ba mu ñëwaat fi ay jamono njaboot yaa ngi may dégg billaahi la si daa ilay laahu dama ko téye poñe rat soxna la jigéen def jat muy wax ñëpp di dégg ma ne ko malheureusement dana ma yaree jikko sangkatu néew du lépp lay publier mais mise en garde laa la jox ne ko ki la yónni ku ne xam nga ki man sa baay ne ko kenn bëggul mooy sa sang waxu loolu ne leen ngor ba jolof fii laa ko téye te lu mu ci nam mu am ci kàttanu suma borom ci kàttanu suma borom maa leen gën ndey maa leen gën sang maa leen gën xool moo tax da nga gis sax nit mel ni yenn grande dame yi wala nga yor benn niveau ñëw di ma woon ne man patron sangam la dama lay dàq biti parce que man li ma sax bariwul nee naa la adab wala tegg rek la ma nit di jaay moo tax benn mbokku fajkat seet si ma jamono bi weesu ginnaaw ne ma naa ko dimbale may ko 30 000 francs ma ne ko lu xew bu dafa am benn soxna bu mu doon ñaanal ci wàllu examen yi affaire bi amut soxna bi ñëw ne ko na nga ko fay 30 000 francs sinon dinaa la weer ma ne ko lan nga ko waxoon mu ne moom moo ñëwoon ne ma naa ko ñaanal ma ne ko nemal ngeen tàqale baatu ñaan ak jaay ma
baatu jaay ma fan ngay dem fa ñuy jëndee baatu ñaan fan la jóge wa isha sha'ala ibadi xani xarib fa inni ujibu daxwata daaxi isa daani kon ñaan la li ngay ñaan ma ne ko yow nekkul sa loxo da ngay tawatulu sa kanam borom rek ma ne ko laaj ko ne ko ndax moom su demee pharmacie jënd garab bi faju ko ndax day dem di delluwaat ko xaalisam moom pourtant wax nga dëgg de ma ne ko te ñoom dañ lay jaay garab doo ci am tam hôpital dañ lay defal analyse duñ gis feebar est-ce que da ngay delloo seen xaalis dañ lay bindal ordonnance nga dem jëndi ko doo ci am résultat ma ne ko dafay dem hôpital leen delloo seen xaalis mu ne ko yéen leen yàpp parce que yéen leen woon kanam gi tax ñu yàpp leen kon de 100 000 francs may ko ne ko boo ci jëlee 30 000 francs jox ko yow lay rax sa digg parce que nit bu ñëw ne la ñaanal ma ne ko ñaanal ko ci examen amut examen te tawatul ci yàlla boromam xam ne du wërsëgam ma ne ko wax naa leen sama émission ci sa ginnaaw benn soxna boo xam ne mi ngi dëkkoon ngumba ngeewul ñëw di sàkku mbiru examen ma xool ko ne ko vidéo bi fi mu taxawee baaxul mu ma ci def ñaan mu def semaine bind ma message vocal ne ma dama laa ñëw di la ñaan lu nga may won ne ma grande marabout nga parce que yaay patron marabout yi mooy tax waaye ba nga ko bañee sa borom ñaanal na ma te bi may envoyé message bi jour bi defee examen ba leneen ba ne wax ko ne ko résultat yi gën a am nga c'est dama soog a envoyé message bi ci tàkkusaan nga ñu ne ko yaay ji gaañu na dafa 24 heures baay bi topp ci mu mel ne bu comme ku dof kenn xamul lu mu niróo te man bi ma koy xàmmee di ko gisaat sax xaw ma ndax nit la ak du nit non kii kan la mi ngi jeex ba kenn xamul lu mu niróo ma ne ko lu xew mu ma baal ma damaa meroon rek moo tax ma wax li ma la wax ma ne ko mais man defuma dara lu xew parce que sama yaay dafa gaañu dafa ñetti fan sama papa gaañu parce que xam nga da ngeen di ñëw di ñaan te xamu leen li gën ci yow di nga ñaan lu mbir moo war a ñëw gën ci yow balaa taxaw sa kanam yàlla remplacé la ko balaa bi ma ne ko lan moo tax nag léegi yéen gëmu leen ne ñaan bu ngeen di ñaan seen borom bu julli pare lu ngeen def da ngay tawatul sa kanam borom sëriñ bi nga gëm sax mu war laa yóbbu aljanna parfois nga taxaw julli ñaan sa borom ñaan ci barkeem yàlla dina ko may mu waa loolu di dëgg la ma ne ko lu tax yéen respecté wu leen fajkat yi xañ ne fajkat yi mais man par A ou par B da ngeen ma respecté parce que su ma lay jox garab ci texte yu leer laa la ko joxee ndam nekkut ci loxo kenn bëggul ci loxo yàlla sama borom la nekk moo tax golo gu ci tooj ba tooñ ma dama lay duma man duma maslaa duma tooñ nit nee na lu ma mën a am ci àdduna xeex ma ko gën a mais yow tamit miy faj yan argument ngay dajale ba mën a joxe résultat boo amul résultat yu ko jar xamal sa bopp boo ko ñaari fan ñi taxaw poñ la fi ne la jox ma sama 30 000 la sama 12 000 francs ma ne ko waaye bu ñu leen doon gis ngeen génn ay millions teg ci taabal ji dimbala jaam ni danañ xam ne amu leen problème 12 000 francs waaye ma ne ko parce que lu ngeen encaissé lekk def ci poos ak xëccoo ak ay jongom ak ay compte banque. jërëjëf kon nag xëccoo ay jongama ak i compte bancaire fexe ba njëkkante yiw wi nekk ci dimbali jaamu yàlla yi moo ko gën man sëriñ bi dama foog ni mbooloo mu bari mi nga xam ni moo la topp bu takkusaan jotee mbedd mi dafay fees dell te kenn bokkut ak sa morom fi nga jóge ñii du dañ la sopp ñëw ngir tarixa bi nga bokk waaye cofeel gu mat sëkk lañu am ci yow ndax bari na ci ñoo xam ni bokkuñoo ak yow sax tarixa am ci ñoo xam ni sax du ñuy jullit waaye ngir yàlla ak cofeel tax nañu ñëw fekk si la mbaadu mbooloo mi moo tiital ñenn ñi foog ni da ngay def politique te sax def nga ci ay leeral yu am solo ci émission yi ci gannaaw li nga mënalul sa bopp nag ki la ko mënal sa soppe rek la war a doon lu waay waxadi boo gisee nen ni nen a ngi kenn bëggul ñeewant bi mu am sax ci ñu koy fekk si fii ci buntu këram su mbooloo mi bëree sax ba sécurité bi di def seen liggéey ma ngay insister ci naan def leen ndànk ndax bëggul kenn gaañu ndax ñeewant kii daal macha allah sëriñ bi ndax doo xalaat ni bés dina ñëw ñi lay fexeel réussir seeni pexe. waa xam nga garab bu wow dina mës a tooy garab bu tooy bu ne dina mës a wow danaa ngelaw bu lay romb
da nga yëg ni mu ngi lay romb de waaye boo capté sa loxo doo jàpp dara te li gën a wéet ci yaramu nit mooy yaram bu amul ruux li gën a sori nit ki mooy li mu weesu da lay gën a sori waaye du la jegeti li gën a jege nit ki nag mooy bàmmeelam ndax li ngay dew toujours ma xëy di la jege waaye xam nga fii laa taxawoon wax la ko ne leen man dama leen lancer message ñu dégg waxuma leen Sénégal Afrique dem leen ba Inde ba Grèce ba Siin mag bu la wax ne la wala ku la wax ne la mën naa fay kenn bëggul dafay fen te laa la gën a mën a waxaat man dëgguma ci benn xeer ki ma yor damaa xam poids bi mu am li ma yenu bu xat du ko yenu jamais de la vie moo tax li mbokk bi waxoon ne dem leen ngeen def recherche yàlla suma borom la xewee fële ku ko bëgg a réglé fii da nga sonn ku ma ciy opposé jàkkaarloo man wax ak man direct rek ñu xool di dem yi ba xam man maa ngi table ci woon génnu ma fi ma nekk toxu ma fi ma nekk te du ma mës a toxu ndax man njëruma mer gàddu ay kër laa yor toog ci moo tax la ma mbokk ma wax ne ma lay fekk CICES international 2016 nga rentré lu toll ci 4 stands mu ne bi ma ñëwee laaj ko moom place ñu ne ma xale bi moo ko moom waaye li ñu sonal daf ñu sonal trop ak rabun tabaaraka ji mu ne ko man bi may dund ci rabun tabaaraka ji biir CICES international alaan toog ñuy dóor seeni leneen may dóor samay rabun tabaaraka je m'en fous parce que ku nekk li nga gëm nga gëm te ki ma amul ku dul moom ci barkeem lu ma làmb mu dox li de c'est détail yëfu mala nañ yokk seen arme yi xool. jërëjëf mam daal du ma dem te kenn du dem xeet la ci kañaan kenn bëggul ngay fekk ci àll bi ci ni muy wutee garabam yi nga xam ni daal li ko askan wi jaral ëpp na wolof nag nee na mag du caaxaan borom bi jaaw du fo te coow li ci pindëb teen bi nag gaa ñi amul baag la kon nag yow mi amul baag li sa farata mooy nga wuti baag bàyyeeg ñi am baag ñu rootaaleel askan wi sëriñ bi niñ ko baaxoo defee ci sunuy émission yi dina ñuy jël ay tawat yoo xam ni dafa sonal lool askan wi tey nag ñu jël ñi nga xam ni dañu nekk ci tux wala naan mu méttee métti mu dem sax ba mënatuñ ko bàyyi donte ni dafay jur lor ci ñoom ndax yow loolu am nga ci pexe. waa xam nga kiy tux wala kiy naan la dul loolu wala muy jëfandikoo lu neexul yàlla sàkk pexe am na ci kaw nit ki nag am nam na mu bàyyi ko ci kaw nit ki am nam na mu bàyyi ko solution am na ci bu dee naan dafay deñ bu dee tux dafay deñ ci kàttanu suma borom moo tax ma waxoon la ci jamono ne la am na xeetu feebar yoo xam ne feebar ci nit ñi waaye man du feebar ci man waxaat naa la ko keroog ne leen su ma enregistré 1000 cas ci weer bi mën naa dogg ci ruuxu sang bi di yaa rasulallah ne leen 980 yëpp a jàll parce que xam naa li may daj ci garab xam naa li may toog ci saa di ko bàkk ci turu sang bi di yaa rasulallah te xam naa sama xol li ci nekk lay ma taxiir li des c'est détail. jërëjëf kon nag sëriñ bi émission bi yegg si na fi muy jeexee lan ngay tàggoo. di bàkk tey ñaanal rek ki ma amul ku dul moom mu di sang bi di Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha gor la garmi la sangal la yàlla na borom bi dundal ko junniy at ak ñi ko yéene wa ma saalika alallaahi bi xasiisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Babu